yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallama ba tey ci am kóllëreem ak mën a bëgg maanaam romantisme bi nekk ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. musoon naa wax ci benn vidéo ma ni yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ni mu meloon ak sayyidatuna Khadija buñ ko doon jàngale dañuy fàtte histoire romantique yi nga xamante ni daanaka lu ci gën a bëri sax mbëggeel googu noonu du mbëggeel gu sell du mbëggeel gu rafet. sayyidatuna Aïcha radiyallahu anha ñuy fàttale ne sayyidatuna Aïcha mooy jigéen bi gënoon a fiir ci biir soxna yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ridwanullahi alayha mu ñuy nettali mu ne man musuma fiire ci soxna yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ni ma doon fiiree Khadija te bokkuma ak moom jamono ba may ñëw ci loxo yonent bi boo fekk Khadija tu génn na àdduna. xam nga loolu dafa la war a won ne kii fiir na waaye wan la ni tamit yonent bi dafa dencaloon Khadija mbëggeel bu doy waar. sayyidatuna Aïcha mu ne yonent bi dafa bëggoon Khadija ba bu rendi woon gàtt këram dafay wax ne nañ jël benn paar ñu yóbbul ko xaritu waxu la sax mbokk wala doom yi wala déedéet xaritu Khadija yi xarit yi nañ leen ko yóbbul. bés nag loolu xaw a metti Aïcha sayyidatuna Aïcha ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam Khadija maanaam yow Khadija nga xamante ni génn na àdduna ngay wax ci moom wala nga koy bëgg comme si que amoo ñeneen ñu la yàlla utal te yàlla utalal na ñu mel ni moom. yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne man misluha ana kan moo mel ni Khadija. yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne inni ruziqtu hubbaha man yàlla daf maa wërsëgalee mbëggeelu Khadija. wërsëg la damaa jàpp ne lii wërsëg la bu bawoo ci yàlla mu may ma Khadija bëgg ma moo tax mënu ma kaa fay lu dul mbëggeel googu sallallahu alayhi wasallam. yàlla nañu yàlla may mbëggeel googu ci moom yonent bi sallallahu alayhi wasallam. waaye tamit ñi nga xam ne dañoo yey dafay yey ci ñun ñu bëgg leen yàlla nañ leen bëggee mbëggeel goo xamante ni daf ñuy jegeloo yàlla mbëggeel goo xamante ni daf lañu fàttali ni yonent bi sallallahu alayhi wa sallam doon bëggee. yàlla nañ ko yàlla gërëmal yàlla nañ ko yàlla fayal yàlla na yàlla sax di julli ci moom sallallahu alayka ya habibi ya rasulallah.